Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw salaamaaleykum chers patriotes maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax rek li nga xam ne mooy ay di jàmbat parce que gis nañ ne les députés de PASTEF ci wàllu loi bi ñu demee ci commission ils ont préféré s'abstenir xawoon na nag jaaxal Sénégal yi en général et les patriotes en particulier waaye biñ gëstoo jot nañu am ay information ne lu tax ñu taxawee noonu ndax dafa fekk ne dañu nekk ci diggante boo xam ne foo tourner rek yaakaar naa ne coow mbàbb la te loolu mooy dëgg parce que jot nañu gis ñi nga xam ne ñoom la seen doom ne ci kaso yi kenn attewu leen boobu ba léegi mënuñu fexe ba ñu bàyyi leen te siiwuñu xamuñu leen te buñ sàgganee mën nañu yàgg ci kaso bi ñooñu nag mooy ñi nga xam ne tamit ñàkk nañ seen njaboot wala ñu am ci ay gaañu yoo xam ne juróom na ay laago tey ñoom it ñu waxoon ne buñ sañoon daal ñu bañ a voté loi bi ngir daal ñu mën a fexe ëllëg ñi nga xam ne ñoo def ñaawte fi ni mel yoon mën leen topp ñu xam ñan ñoo ko def situer les responsabilités loolu nag moo tax député Pastef yi jàpp ne taxawaay bi ñuy def mooy bi gën ndax tey bu ñu voté non bu amnistie bi jàll mooy dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaso yi te ëpp na 1000 la fa nekk ndax li ñu bàyyi ak la ñu téye dafa wute dañoo jël ñi am tur rek ba leen ñëpp xam leen waaye tey ñi ñu téye te kenn xamu leen ñoo ëpp ci kaso yi kon ñu jàpp ne suñ voté non ci biir loi bi dafay mel ne ñi ñu tëj ci kaso yi lu ëpp 2 junni doomu aadama xam ñu ci kaso yi defuñu waxuñu lu rek génn wax seen xalaat ak wane seen cofeel ak bëggeel bi ñu am ci Ousmane Sonko ak projet moo tax ñu tëjee ci kaso bi kon day mel ne ñooñu soxaluñ tey waa Pastef waaye tam bu ñu voté tamit oui mooy nangu nañ tey loi bi jàll ñi baal ñëpp dafay mel ne tamit ñi ñu far seeni doom nga xam ne ba tey seeni ronkañ feragul ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ ci ay laago yoo xam ne du denc ci ñoom bilaaw mi diin ndax ñàkk nañ seen loxo wala ñàkk nañ seen tànk wala ñàkk nañ seen bët kon day mel ne ñooñu jafe-jafe yooyu ñu ci am ci seen dund ak ñi ci ñàkk seen bakkan ngir am taxawaay rek ngir jàppale tey ji Ousmane Sonko ak waa këram ngir Sénégal mën a soppeeku xaru kanam Sénégal mën a soppeeku Sénégal mën a toog biir Sénégal dund yor këram jàppale ay waajuram day mel ne kon ñooñu soxlu leen moo tax ñu ne kon comme ñun ñoo ci am jafe-jafe boobu ndax suñu waa kër yi suñu xoolee ñi nga xam ne ñoo ci am gaañu ñoo ci faatu am nañ ci ay nit waaye tam buñ tunnee ci beneen wet gi tamit ñi nga xam ne ñoo ci kaso yi tamit am nañ ci ay nit kon nañ taxaw ab suñu ndax xam nañ ne ak lu mën a xew seen loi dina jàll waaye ñu leen taxaw am suñu taxawaay te xam ne luñ bëggoon daañ ko def ndax ñëpp xam ne ni incha allah bis bu ñu demee élection ba tey ji ñu jël ko Sénégalais yi wóor ñu dégg ko loi bi nga xam ne voté nañ ko tey ji daañ ko abrogé te képp koo xam ne sa loxo takkee na ci ñaawteef yi jàppal ne bu ëllëgee di nga taxaw ci kanamu Sénégalais yi layoo kook ñoom te lépp lu war ci yoon daañ la ko teg lépp lu war ci daan daañ la ko teg ndaxte am na loo xam ne kenn mënu koo bàyyi mu jàll moo tax ñi ñaan aussi les patriotes nañ anduwaat seen xel dara seen xel bañ a déglu ñi nga xam ne commencé nañoo wax gis nañ ko mel ni Ibrahima Seck xëy na am na jaaxte bu gisee tey jii taxawaay bi nga xam ne député Pastef am nañ ko waaye jaaxle moom doon am bu gisee ñu voté oui wala ñu voté non posture bi nga xam ne ñoom moom la ñu am mooy posture bi gën mooy posture bi nga xam ne ñun moom lañ mën taxawee ndax soo amee sa ñaari waa kër ñoo xam ne am nañ jafe-jafe te yow koo ci jël bàyyi keneen ka musiba mën na jur da ngay taxaw ci diggu dóom xool nay àndee jàmm taxaw bu ëllëgee na nga àtte kon nañ jàpp ne que ñu voté woon wii ñun que ñu voté woon non loi bi kenn mënu ko woon tere jàll ndax député APR yi taxawoon nañ ak député waa wàllu Sénégal muy PDS ngir jàllale voie bi ngir jàllale loi bi ñun nag bëgguñ cee taq bëgguñu mukk ñu bool suñ tur nekkat bañ koy dugal ñii ñoo waxoon waaw wala ñoo waxoon déet dañu am taxawaay te yaakaar ne yàggatul fekk ak diir réew mi dina changé kilifa te bu boobaa waa Pastef fa ciy toog muy Ousmane Sonko wala muy Diomaye Faye comme ci mën a doon ñun taxaw nañ li am solo mooy ne waa Pastef yor bopp réew mi te buñ àggee ci loolu danañ xam ndax Pastef ak ay député am dañoo war Sénégal yi ndax Pastef ak ay député am dañoo war les familles des victimes ndax Pastef ak député am ndax dañoo war askan wi ndax dañoo war les patriotes duñ leen mus a war duñ leen mus a war lii nag dañuy ñaan ñu partagé ko ndaxte am na xel yoo xam ne tàmbali nañu koo yàq gis nañ leen ci groupe yi commencé nañoo fippu di wax ne ñoom xamuñu lii dañoo complot amu ci Ousmane Sonko waxoon na leen on négocie jamais avec un pistolet sur la tempe te loolu moo am ba léegi négocier ñu tey négocier ñu ëllëg lii nga xam ne il faut caaxaan la dañoo bañ dugg suñu loxo moo tax ñu ne suñu yoon nekku ci ndax ñun xam nañu ëllëg bu yore réew mi fan lañ jëm ak loi bi lan lañ ci nar def ak ñi nga xam ne dafa ñaawteef de 2021 à 2024 lan la yoon di waajal ci seen kaw ndax ñoom xam ne lu tax ñu bëgg a def amnistie bi avant ñu dem élection waaye loolu taxul rëcc sàcc bu du rëcc jëru yàq ñi raw wasalaam